أعوذ بالله سميع عليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله الذي أرسل رسولا إلينا كالشمس وضحاها ومعه بآيات كالحمر إذا طلاها بعدما كنا من ظلمات الجهل كالليل إذا يغشاها فعليه صلاة دائمة كالسماء وما بناها صلاة ثابتا كالأرض وما طغاها ورد الله الحالد وعلى آله وأصحابه الذين جاهدوا معه بنفس وما سواها ورد الله الحالد عن حامل اللواء الطريقة التيجانية من إفريت الغربية مام شيخ سيد الحاج مالك سي الذي أتانا بالطريقة قد أفلح من زكاها وقد خاب من دساها أيها المستمعون والمستمعات نحييكم جميعا بتحية الإسلام لا أقول لكم جم نيولدو ولا أقول لكم جم كيردون ولا أقول لكم أوي ولا أقول لكم كاسماي كيب وما أقول لكم جم كيردون فإنما أقول لكم السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته mbokk jullit yi fi daje mbokk pas-pas mbokk diine xam naa ni du yàgg borom yëf yi di sunu kilifa di sunu baay di sunu sang di sunu soppe di sunu lépp di sëtu Sayyiduna Muhammad di CHERIF Ibrahima Aydara At-Tijaani agsi na ñu ngi koy nuyu di ko ziyaare yaa ahla bayt rasul hubbukum fardun fil qur'ani andalahu waykat bi dafa ni yéen waa kër Sayyiduna Muhammad bëgg leen farata la bëgg waa kër Sayyiduna Muhammad farata la te deretu Sayyiduna Muhammad rot na ci jotaay bi muy CHERIF Ibrahima Aydara At-Tijaani ñu ngi koy nuyu di ko ziyaar di ko jox wàccuwaayam di ko ñaanal yàlla yal na ko yàlla sàmm papa maa ngi lay yëgal ni Serigne Aziz Thiam mii def na fi waxtaan bu am solo waxtaanam fii la ma fekk mu def waxtaan bu am solo ci ndaw ñi del si leen dem na sax ba biiri kàddoom mu ne wóoratul sax góor léegi muy gis moroomum góor ne ko namm naa la gëj naa la gis ndax daa jigéene yëf yi na dëgër dem na ba àgg ak waxtaanam foofu ma ne góor na wattu wax ju ñuy geenal sëñ Abdou xam nga wax ju ñuy geenal Mansour yow ji lu mu ciy wut góor na ko dëgëral Mansour rek doy na bu leen geenal wax yi wóoratul waa alaaji yow déedéet bu ko yowal yemal ci alaaji na dëgër sëriñ Abdou def fi waxtaan bu am solo ci wàll googu sëñ Abdou yal na la yàlla fay yàlla sàmm la ci biir ak ci biti bi barakati sayyidil wujud mu wax fi kàddu gu am solo mooy man sëriñ Abdou lépp lu ma téye ba borom aksi ma delloo ko te borom yëf yi mooy CHERIF Ibrahima Aydara At-Tijaani te loolay dëgg ñun ñëpp moom la ñuy liggéeyal ñoo ngi ci biir kontam moom ndax ñun loolu la ñu xam ndax kii toogkat man mii di wax moo ma jox tariixa bi yaral ma boppam ba noppi lijaasal ma ci tariixa Cheikh Seydi Ahmed At-Tijaani sama lépp moom la ba ma koy xam dama doon jaawala sol tubéy bi du nuroog yére bi du nuroog garam bu ba may lëfër-lëfëri waaye boo ko xamee xool ko ni muy sañsee nga jàngee sañse ci moom laat day musuma way ci conférence DABAKH a def lile nga mel ni yow CHERIF jox la tariixa Ahmadu kookoy CHERIF DABAKH a def lile nga mel ni yow CHERIF Ibrahim jox la tariixa Ahmadu kookoy CHERIF
Cheikh na Tijaani ki ñu am kan moo di maam ja mooy rasulillahi moo di seeni maam mani Abdul Aziz mani axirni qalba usika wasiyatan anka tafshi kulla ma fika Haaji Abdul Aziz Si Malik neena fi za zamani la ni an man fasadu bi kenn du ko gis wala tara ahadan fihi saafika soo ma gàttaloo ma gàttal ndax yow yaa waral lii Chérif Cheikh Haaji Abdou Aziz Dabakh danga ñëw ni ko maam dama bëgg nga jox ma tariixa Cheikh na Tijaani mu ne la toogal ci kaw man ma toog ci suuf nga ni ko maam ëpp naa def du ma toog ci kaw ngay toog ci suuf ndax yaay sama lépp sama maam laa gént gis ko mu yebal ma nemal demal jëli tarixa bi ci Cheikh Al Hadji Abdou Aziz Dabakh mu jox la 1 million jox la waruwaay nga ni ko maam waruwaay wii dama la koy delloo million bi dama la koy delloo mu ne ko joxuma la ko sa maam laa ko jox nga séddale ko jaamu yàlla ya fa nekkoon jër waruwaay wa di ko war di dem ci xeet rasulillahi nga xam ni ñooy sa maam da baax a baax te mat sëriñ laa biire nit ñi cay jëriñ nooy lool ba mel ni fariñ ku baax taxul nga mel ni moom man ko Abdul Aziz yi gannaaw rasul moo ma gën moo gën geneen ku ma gën moo tax ku ñëw góor nde eskay yàlla moo mën a fal li woon ci Maodo Abdou ko jël mooy ndano Cheikh Sidi Hadji Malick moom ñëmu ko sekkal Abdul Aziz daa lab ci mbaax moo tax mu def ñëpp rifaax góor gi mënul lu ñaaw xamul siqa ku mel ni moom yomb la am Haydara ñun doonoo am ci yow sago fa tabarakallahu buñ la tuddee rek daanaka sunu fit bi dafay rëf-rëfi Haydara Chérif sama oto bii nii ma jënd moom xam na man xam naa ginnaaw yàlla moom mii moo tax ma am sama oto bii nii ma jënd ñu ngi koy ñaanal mu yàgg fi lool sëñ Baari Mbàkke mii moom moo ma yar Chérif sëñ Baari Mbàkke mii bi muy dëkk fii ñoom xaadim ñii ñëpp sama kanam lañ juddoo kon sëñ Baari Mbàkke jërëjëf Chérif Ibrahima Haydara Tidiane jërëjëf ba jaxate jërëjëf jàngkat yi jërë ngeen jëf laat yow it jërëjëf betti nga ma lool ma foogoon ni dereese rek nga mën tabaarakallaahu laat jërëjëf sa baat na daw sa yaram neex na de fexeel mu daw sa yaram neex na de wax dëgg yàlla yal na yàlla fay la sàmm la ci biir ak ci biti bi barakati sayyidil wujud bég nañ lool ci kàddu yi yal na yàlla bég jëme ci yow barakallahu fiika wa inna fil badri ahla nadwati istalamu man masawu turbu minhum xayru zi salami ku bëgg Seydul Xaaji Malik loxo ca kaw ñu màggal ko bis bii ñu nekk mooy bisu badar badar ku ne xam na ni mu meloon ci lislaam rasulillahi ak saxaaba yi mëtuñu dara jullit ñi doon ay junni ñu nar a jàkkaaroog 313 yoo xamante ni ñoo ànd ak Sayyiduna Muhammad mu metti lool moo tax tey naaj bi nu mu tàngee war na ndax bisu badar la nu mu mën a tàngee itam war na ndax bisu badar la ma ne bisu badar boobu bu dul woon ak moom l'islam du agsi fii ndax ña fa tolloon ak seen ngëm-ngëm ak ni ñu tolloon bu dul woon ak taxawaay l'islam du agsi fii Sayyidul Haaji Malik nee na Mbàkke Balla Aysa ñoo ngi lay nuyu di la ziyaar ngir sa jëmmi maam ju baax ja bàyyi sëriñ Touba borom jasbul muqaddimatu lam daa bàyyi bas ak basiru góor ga ca Touba bàyyi sëriñ Fallu ma ñuy jooy te noppeeguñu ku ko bëgg loxo ca kaw ñu màggal ko borom huwa alladi faaxa siwaahu min al baraya bil huda hatta bada katbu sama wa fi arsika al muazzami wa fi l jinaani wa suxuuf wa fi l wujuhi wa kuhuuf sëriñ Touba nee na xala a kulla sanami hada al hudaati bi xayri naimi subhana man lam yanabi salli wa sallim sarmada ñu ne koo koy kan mu ne ki gën ñëpp muy Sayyiduna Muhammad mag ñëpp ku ci soxla dara way nga maami kii wala doo am li nga soxla déggal baay Ibrahima Ñas ca kaw la ku ko bëgg loxo ca kaw ñu màggal ko dafa bëtt rek ne yamamtu rasulallahi taaxal muqaddasa anin niddi wal ajdaadi ahlal muassasa
ñu ne Baye Ñas kookoy kan mu ne rasulun wa aslu naasi maa un wa jandal Baye dafa xëy rek ne yamamtu dëgmal laa ñu ne ko koo dëgmal mu ne rasulallahi sayyiduna muhammad taaha mooy ki ñuy wax taaha mu xaddasa yàlla ko sellal ci xadratul ilahi moom sayyiduna muhammad mu ne kooka lay way Cheikh Saadu Abi naar ba ca gànnaar la sawru wala fana di sëtu sayyiduna muhammad mu ne kullu nabiyin yawma yubaasu basar taxta liwaa'il mustafa xad istaqar wa kulluhum yudaa ila safaa wa lam yujib daaiya tilka saa Cheikh Saadu Abi nee na ëllëg yowmal qiyaam ku ñu mën a yaakaar kooka maami Cherif Ibrahima Aydara la yaakaar kullu nabiyin kullu istidrak la ci grammaire bàyyiwul dara mboolam 124 000 prophètes yi yawma yubaasu basar keroog ba ñuy dekkil mbindeef ya ñoom ñëpp taxta liwaa'il Mustafa ñoo ngi ci suufu drapeau sayyiduna Muhammad hadis taqar drapeau bu dëgër la taddu daanu muy liwaa'ul hamdi ñoom ñëpp ëllëg yowmal qiyaam moom la ñuy ron wa kulluhum Cheikh Saadu Abi nee na mboolam ku ñuy wax yonante yudaa dañ ko woo ila safaa pour mu ram mu mbindeef yi falam yujib daaiya tilka saa kenn du wuyu ñëppay day naagal kenn du wuyu ñu jekki-jekki am koy jebbi mel ni jamaa taaru lool rafet lool bët yi dijj lool kawar ga wërngalu daanu yéen ya rëy lool wërngalu daanu jërë ngeen jëf kookoy maamu Cherif Ibrahima Aydara At-Tijaani di sayyiduna Muhammad yaakaaru jaam yi ku ko bëgg loxo ca kaw ñu màggal ko wa inna fil badri Seydul Xaaji Malik nee na kooka keroog wa min anamilihi nabul miyaa'i wa xul fi kaffihi sabi al alaaf min at-tu'ami bu leen foog ni wooruma nekk yuuxu yi may yuuxu woor naa ni ñépp nekk waaw kañ woor naa de dafa fekk ni loo def sa la ngay def rek yàlla jàppale la ca mais woor naa ni yéen te itam nekk teeluma xëdd it waaw kañ teel a xëdd da lay may force yeex a xëdd waaw kañ yeex a xëdd da lay may force waaye yàgg naa xëdd nag ca geewe ga pour wax leen li xew waaw kañ fajar gi nag naan naa ndox waaw kañ wa inna fil badri keroog saxaaba yi amuñu lu ñuy naan Seydul Haaji Malik nee na ma toll Tiwaawun di ko télévisé nag saxaaba yi ñu ne Maodo yëf ya nan la demee mu ne dañoo mar ndax naaj bu tàng ba saxaaba yi xamuñu nu ñuy def rasulillahi xool ba ci yàgg ne yàlla yebal ma ñii gëm nga topp ma te yaakaar ma adduna ak àllaaxira ñu mar naan ci xare te ñu war a jàkkaarloog yéefar yi aw ma ci pexe man sayyiduna Muhammad kon lan laa doon ci ñoom yonent bi ne baaraamam nii sëpp ko Seydi Hadji Malick ne wa min anamilihi ci pero baaraam bi fii nabu ul miyaahi ndox di ca ball saxaaba yi ñii di naan ñii di yeesal jàpp ñii di sangoo ñoom ñëpp rasulillahi ak njoolaayam taxaw wa kaana rabba ata xaddin Seydul Haaji Malick nee na ku mu mën a taxawal moom 4 mètres lay taxawee ci kaw yow nga suufe moo tax mu mën leen a tiim robinet doon robinet Moustapha di ko sotti wa min anamilihi nabu ul miyaahi Seydi Haaji Malick ñu ne ko waaw avant ñoo naan lu ñu def mu ne yonante bi dañ ko indil benn leket mu dugal ci loxoom yëngal loxoom leket ba fees dell saxaaba yi sukk di lekk ñoom ñëpp lekk nañ ci benn leket bi te mënta jeex ñu ne Maodo loolay lan mu ne sabi a suural na alaafun ay junni saxaaba mina tu'ami ci ñam moom sayyiduna Muhammad saxaaba yi war a jàkkaarloog yéefar yi ngir l'islam mën faa jaaree sëggi 12 personnes yi doon teru sayyiduna Muhammad ca buntu këram keroog ba muy dem gàddaay yi ji wuti ji Madinatu Munawwara ñoom ñëpp Seydul Haaji Malik nee na ci xare Badar la ñu faatoo waaw kañ ñoom ñëpp ci xare Badar la ñu faatoo ndigal jëpp na waaw ñoom ñëpp ci xare Badar la ñu faatoo te avant xare bi yonent bi dafa ànd ak Seydina Omar dem ba àgg ci barab bi ñuy defee xare Badar muy rëdd baaraamam bu rëddee benn wërngal ne diw bokk na ci ñi ma doon tëru fii lay tëdd ëllëg ci xare bi diw bokk na xolal innal mughayyaba kal mashuudi yuxbiruhu
Seydi Hadji Malick nee na maami Chérif Ibrahima Aïdara li fàddu ci bëtu ñëpp day mel ni luñ ko tegal ci wetam muy film moo tax mu am droit di rëdd barab yi ne diw fii lay daanoo diw fii lay daanoo diw fii lay daanoo ci ëllëg sa bi xare bi jeexee Seydina Omar nee na fa ma nabi waxoon ma topp gaaña ku ci nekk fekk naa la fa nabi junjoon nga tëdd fa koo koy Seydina Muhammad xare Badar tàng lool saxaaba yi amuñu lu ñuy yóbbu Maodo nee na ka financé xare ba xam naa turam lillahi yawmun bihi l islaamu mustahirun wa ammuhu kaana fil infaaqi za sadami baayam bi ñuy wax Abbas moo xool saxaaba yi ñu néew lool te amuñu ay ngànnaay Abbas génnee alalam di dépassé xare bi benn par benn ba ñëpp am ay ngànnaay Abbas dépassé lépp Seydi Hadji Malick neen lillahi eskay yow mun bis ba nga xamante ni islaam mustahirun naroon naa am gàcce waaye wa ammuhu baayam bi ñuy wax Abbas kaana nekk na fil infaaqi muy dépassé za sadami ci boobu gàcce naroon a dal l'islam wala taajab wa yawmal badri jaao junuudullahi min amnin muhin ku bëgg nabi loxo ca kaw ñu màggal ko waxat samia sahabatu xawla jibrilu yaa xayzuumu aqdim bil muzuni ca nuuni yëbbu Seydul Haaji Malick Maodo nee na wala taajab bul yéemu wa yowmal badri bisu badar junuudullahi sordaalu yàlla ya walillahi junuudu samawati wal ardi min amril muin dikk nañu ngir ndigalu yàlla dimbale ko Seyduna Muhammad yàlla indi ndimbalam de dégg naa ci sama sang bu tedd bi mu ne keroog bi badar jeexee pour nga mën a ràññee ñi malaaka yi rey ak ñi nit rey ñi malaaka yi rey boo leen yëkkate dañuy mel ni morso bu ñu fobeeree ba mu dee ndax yax da so fa jërëjëf siise fi yinte ces laa wodee buy fam ba demin ko on na jàmm waaw kañ ndeysaan séeréel bu neex a ngi noonu séeréelu moro la waaw moo dàkk séeréel yëpp waxuma kenn nekk waaw kañ waaw kañ wala taajab wa yawmal badri jaao junuudullahi min amril muin jibrilu keroog fas bi mu rawar Seydul Haaji Malick nee na xam naa nu mu tudd fas ba xayzuum la tudd keroog jibrilu war ko jërëjëf papa Abdou Balxiis waaw kañ ma Abdou day Chérif ñoo bokk groupe Sëriñ Abdou nee na soxna Balxiis soxna Penn Bilxiis moo ma jox lii tabarakallahu jërëjëf jërëjëf kon Sëriñ Abdou jërëjëf yal na yàlla barkeel waa kañ nañ nopp rek ba balaa ñeneen ñëw jërëjëf waxat sami as-sahabatu xawla jibrilu lan la doon wax yaa xayzuum yow fas bi ñuy wax xayzuum aqdim jiitul bil muzuni ci lu gaaw ñu rey yéefar yi keroog xare boobu kenn naa ci demul ci saxaaba yi ci xulafaa u raasidiina yi muy Seydina Ousmane ibnu Affan Ousmane demul xare Badar Seydi Hadji Malick ko wax ci biir xilaasu zahab Maodo nee na wa kaana Ousmaanu an badrin taxallafa minha qaiman raiman za sadami soxnam si ñuy wax ummu kalsum Maodo nee na moo feebaroon ñuy waaj a dem xare ba yonent bi ne ko toogal nga toppatoo ko moo gën dem xare Ousmane toog di toppatoo soxna si ba mu faatu ci ginnaawam te ñëwaguñu ci xare bi Seydi Hadji Malick nee na qaiman mu taxawu ko sang ko defar ko raiman mu ànd ak yërmande jullee ko fil qabri mu dugal ko ci biir xabrom minha ci faatu ci ummu kalsum Seydi Hadji Malick nee na looloo tax Ousmane demul xare Badar Sëriñ Basir ñoo ngi lay nuyu ñu tëj suñu kàddu fii jox sang bi Basir ñoo ngi lay nuyu baaba maa ngi lay seedal ni Basir mi dañoo yàgg fi ñu xamante mooy teeree amookat massa dimanche xamoon ngeen ko ñëpp ko xamoon massa dimanche fa la ñu xamante yàgg na du tey tabarakallahu yal na ko yàlla fay sa maam ja xaalima jaxate kala al mutawakkal alallaahi da doon romb di wër benn dëkk bi ñuy wax làmbaay laaj ko benn xale ne ko xale bi dëkk bi ñuy wax làmbaay fu mu ne fekk xale baa ngi fu balat xale yi xale bi tëb ba ca kaw teg bal bi ci dënnam wàccee ko dóor ko dugal ko ci caax yi tourna ne ko yaa saa ili maskani làmbaayu maskanu naa maam Moodu mooy sama maam moo sañcoon làmbaay xaalima jaxate kala ne ko man xaala lii an na nii làmbaayu maskanahu laa sakka annahu làmboo nag caay-caay
billaay xaadee mën a bind xaadee mën a bind xale bi li mu koy betti betti tontu na ko yaa saa ili yow mi may laaj maskani fan laa dëkk làmbaayu dëkk bi ñuy wax làmbaay maskanu naa fa laa dëkk maam moo doo ko sanc moo sancoon làmbaay mooy sama maam xaadi ne ko man képp koo xamante ne xaala wax na lii ñeel ma làmbaayu maskanuhu làmbaay la dëkk laa sakka amul benn sikki sàkka ni làmboo nga caay-caayoo xam-xamaa yow xale bi koo koy sa maam yal na la yàlla fay baaba mii démb ni mu jàllalee seen programme bii moo lay wan ni fonk na ko dafa ne ñetti programme bëgg naa yéen ñëpp ngeen bàyyi ko xel ci xadara bi mooy programme u Basiir mii ak ñamu ko àndal Chérif ne leen bëgg naa yéen waa xadara bi yëpp ngeen bàyyi ko xel suba la na fa ñëpp a daje mu ne ma yow ak Serigne Abdoul Aziz Thiam na ngeen fa jiitu ay 1 heure man nekk ku seetlu yëg ni 3 heures laa fi ñëw dama biddanti yàlla xam na ko dama tëdd heure bu ma warut a tëdd la ma daloon dal ma dafa am ay jamono fii ma biddanti di wër jumaa yi julli ajjuma bisu ajjuma ma àgg jumaa ji fekk ñu tëj ko ma ne ko ñii ñoo sàggan heure bii kenn mënta julli ajjuma fekk 3 heures jot na maa xoolul montor ma àgg taxaw ci buntu jàkk ji di xuloo ak sama bopp waaxu dem ci jàkk Seex Wàdd fii fekk ñu tëj ko ndake 4 heures jot na ma toog ci buntu jàkk ji ne waaw bilaal yi fu ñu ne lii kenn xamut lu mu bëgg julli ajjuma ñu tëj jumaa yëpp te booba maa xoolul heure ma toog ba ci yàgg seen jaaykatu socc ma ne ko sëñ bi ñoo ngi lay nuyu waa xanaa bilaal yi tey dañoo tardé ñëwaguñu mu ne ma sëñ bi toogal ci baaboobu tuuti nga dallu xam naa ku xoromu la nekk ma dégg ndigal toog ci baa bi mu ne ma dal nga dem ba ci yàgg mu ne ma dal nga ma ne ko waaw mu ne ma sëñ bi da nga doon nelaw yeewoo ci nelaw ñëw xanaa ma ne ko waaw looloo ma dal mu ne looloo tax nga fekk jumaa yëpp tëj julli nañu ajjuma bu yàgg yore nga montoor ma ne ko waaw mu ne ma xool ci ma xool muy 4 heures looloo ma dal tey ñu jox sang bu tedd bi kàddu gi sëriñ wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu barakallahu fika